am ñoo xam ne dañuy ñëw ne sax waaw mën na dem àjjana waaye ngir mu dem àjjana day liggéey ab nitu yàlla nangam xeet boobu dara wéeru ca. nitu Sukosimi fuñ ne nitu yàlla mooy lan? kan moo doonul nitu yàlla? kan la yàlla bindul ci ñun? ana nitu Sukosimi fuñ ne? yooyu it beneen xeetu nax la boo xam ne yenn saa yi waa axu tasawuf ñoo koy wax. faaw mu liggéeyal ab ñuy wax naan ab nitu yàlla wala ab walli yu loolu mooy walli yu mooy lan? lii wax nañ ci depuis ay at ci ginnaaw. yooyu ay nax la. baatu yooyu lu tax duñ ko wax ci olof mu leer? ay nax la. nee naa baatu walli yu, ay baatu hadiya, ay baatu wasila, xeetu baat yi lu tax duñ koy wax ci wolof? ngir bëgg a tënk nit ñi ci ay détails yoo xam ne taxawul fenn la. walli yu ku dem ci alxuraan yàlla lim ci wax dafa leer. dafa wax ne ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. yàlla bi muy définir ñooy ñan? awliya allah mooy lan? mooy ñi nga xam ne dañoo wéeru ci yàlla. yàlla dafa wax ne ñi nga xam ne ñoom dañoo wéeru ci yàlla ñooñu ragal du nekk ci ñoom, waxuma la ak ñuy jàq. ñi wéeru ci yàlla yàlla moo définir mooy ñan? yàlla mu ne ñi wéeru ci yàlla mooy ñan? mu ne allazina amanu wa kaanu yattaxuun. ñi nga xam ne alxuraan noonu lay leeralee boppam mooy gaa yi nga xam ne dañoo gëm tey bàyyi xel. ñi gëm tey bàyyi xel yàlla. képp ku gëm tey bàyyi xel yàlla yow li ñuy wax wàlliyu nga. loolu foofu la yem de du affaire ay superman am ay super pouvoir nangam xeet yooyu noonu ñu koy waxee naan def lii ku ko liggéeyal. ay nax la. ku leen ko mën a wax day naxe. loolu wérul. ki gëm yàlla tey bàyyi xel yàlla kooku mooy li ñuy wax wàlliyu. foofu la yem. te yàlla ba tey yemu fa, da koo xóotalaat. wax dëgg-dëgg sax ñooy ñan? wax na fa xalafa min baadihim xalfun warisul kitaaba yaaxuduuna arada hada al adna wa yaquluuna sa yuxfaru lana wa in yaatihim aradun mithluhu yaaxuduuhu alam yuxaz alayhim mithaaxul kitaab an laa yaqulu ala allahi illa alxaqa wa darasu ma fihi waddaaru aaxiratu xayrun mu teg ca lan? lilladina yattaquun afala taaxiluun. léegi nag yàlla dafa ñëw di leeral lilladina yattaquuna yooya mooy ñooñu di bàyyi xel dëgg-dëgg. xam nga dafa xam ñi gëm tey bàyyi xel, mu ñëw nag di leeral ñiy bàyyi xel ñooy ñan. mu ne ñiy bàyyi xel ñooy ñan? walladina yumassikuuna bilkitaabi wa aqaamu salaata inna la nudiixu ajral muslihin. ñi bàyyi xel mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp ci téere bi. waxul téere bi ak leneen de. te yéen àtte yii ngeen di wax naan du donnoog du nàngam ak du nàngam fan la jóge? ci téere bi la jóge. yàlla mu ne ñi bàyyi xel ñooy ñan? mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp téere bi tey taxawal julli. mu teg ci ne inna la nudiixu ajral muslihin. mu ne ñun kat duñu sànq jëfu ñi nga xam ne dañuy yéwénal. te ñaar rek a fi am kat. benn nga nekk kuy yéwénal wala nga nekk kuy yàq. kiy yéwénal mooy ku jàpp téere bi tey taxawal julli. yéen ban téere ngeen jàpp? àtte yii ngeen di wax ci yan téere la jóge? su ngeen waxee ne du doon ban téere la jóge? bil kitaab bi alkitaab ban téere la? téere bi yàlla la yàlla di wax ab téere moom. ñiy wax naan du dugg àjjana ñu naan loolu amul, danaa indi wax ji fi mu ne. loolu ci ban téere lañ ko jële? ñiy wax naan du doon imaam ci ban téere lañ ko jële? ñiy wax naan faaw mu liggéeyal ab wàlli yoog nangam xeet yooyu ci ban téere lañ ko jële? ci téere bi yàlla lañ ko jële? loolu jugeewul ci téere bi yàlla. yàlla dane ñiy bàyyi xel. xam nga yàlla dane awliyaullahi yi mooy ñan? mooy ñi gëm tey bàyyi xel. fii muy ñëw di leeral ñiy bàyyi xel ñooy ñan?
mu ne walladina yumassikuuna bil kitaabi wa aqaamu salaata ñi nga xam ne dañoo jàpp ci téere bi tey taxawal julli. te yéen jàpp leen ci téere bi ci ban téere ngeen jàpp ci yan téere ngeen jàpp gëm-gëm yi ngeen am ci yan téere la bàyyikoo ñoo xam ne dañuy wax ne seen diine de 60 à 80% bàyyikoowul ci téere bi te téere bi yàlla wax ne li nga xam ne moo ci ne mooy dëgg li mu wax yonent bi ne ko wallazi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq li nga xam ne moom la ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci téere bi mooy dëgg. yéen seen gëm-gëm yooyu ci ban téere la jógee yàlla mu ne ñiy bàyyi xel mooy ñi nga xam ne dañoo jàpp téere bi dañoo jàpp ci téere bi tey taxawal julli ndax yàlla dafa wax téere bi ak leneen téere bi ak beneen téere ñi jàpp ci téere bi tey taxawal julli te yin wane naa fi julli gi li yàlla wax ci julli ak li ngeen di jëf dara boolewu ko te loolu yëpp li ko jur mooy ñàkk a jàpp gi ngeen ñàkk a jàpp ci téere bi gëm-gëm yii ngeen am àtte yii ngeen di tëral di yàq ay dundu nit ci loo xam ne dara du ci dëgg lan moo ko jur ñàkk a jàpp gi ngeen ñàkk a jàpp téere bi gàddaay gi ngeen gàddaay téere bi ndax yonent bi suñ demee ba bis penc benn jàmbat képp la fay def li yàlla wax ne wa qaala rasulu ya rabbi inna xawmi yattaxazu hada alqurana mahjura bis penc yonent bi benn jàmbat boobu la fay def wax ne yow sama borom waaye di wax ne yow borom bi sama nit kat gàddaay nañ alquran jii gàddaay alquran moo tax ngeen yor gëm-gëm yii nga xam ne yàlla jàngalewu ko fenn léegi ay nit ñu jàpp téere bi ñu naan ay walli yoog nangam xeet yooyu li yàlla digle ci julli ak la ñuy def dara boolewu ko te loolu wane nañ ko indi preuve yi teg ko mu nekk lu leer nañ nekk lu kenn ku ci ne mën a vérifier léegi nag ñu tëral ay acte yooyu wax ko nga xam ne foo dem di laajte loolu lañ lay wax ci xale yi nga xam ne xale boobu day judd rek ñu incriminer ko tëj ko na ko yow moom lii mooy sa acte sa dund moom lii moo ko tënk yow mën ngaa tàyyi sax ci yenn yi yow lii di ay injustice yoo xam ne dañ koy teg ay doomu aadama ba noppi di ko jaaree ci li ñuy wax diine donte diine jooju du diine yàlla ndax wax naa ne loolu sunnisme la du islam